ngeen doon wër information yu fiable gaaw te amal leen njariñ ak si ngeen bokk yi ak Bagdad Vision TV seen chaîne YouTube bi nga xam ni mooy ànd ak yéen si information générale actualité religion société culture ak lépp lu mën a doon itteel askan wi ngeen di si ànd ak ñu professionnel xam wàllu wi gaaw ngeen abonné ci Bagdad Vision TV da ngeen di activer cloche bi rek ngeen connecté ba faw di am actualité si nu mu gën a gaaw te wóor Bagdad Vision TV ànd ak yéen si information si yeneen anam. am na ci mbooloo ci ñoo xamante ni mokkaloon nañ ko comme ni ñu ko waxee woon sànq mooy Abu Hurayra ak Abdullah ibn Mas'ud ak xulafaalu arbaa ak Saad ibn Saabit mokkaloon nañ ko léegi nag ci jamono Abubakar Siddiq alxuraan dafa amaat beneen étape bu mu jël mooy dañ koy dajale ko ba mu nekk ab téere ndax li ko waraloon mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fi bàyyi ko Abubakar ñëw yor xilaafa gi dafa amoon xeex yu am lu ñu tuddee al xurubu ridda xeex yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci diine dañoo mujj génn ci diine ci Aboubacar daal ne damay xeex ak ñoom ba Seydina Omar sax doon ko wax ne ko est-ce que jar na ngay xeex ak ñoom Aboubacar daal ne daal continuer damay xeex ak ñoom nit li feeg yaa ngi ci ndax yonent saa la wax na ci xaddis ne umirtu an uxaatila annaas xatta yashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah fa ida faalu salika xasamu minni dimaahum wa amwaaluhum wa xisaabuhum an allahi tabaraka wa taala yàlla digal na ma xeex ak nit ñi ba keroog ñuy seer na yàlla kenn la buñ ko xasee def nag seen alal mucc na seen dere mucc na léegi nag ka leen war a xisaab mooy yàlla suñu borom subhaanahu wa taala kon bi yéen di faatoo xeex yi commencé tar ñi mokkaloon alquran ñu baree commencé faatu kon liñ ciy déggee de kon mooy bu continué woon alquran dana sànq ndax bu fekkente ni ñi ko mokkal ñi ngi dem ci xeex yi di faatu bu yàggee kon alquran day sànq te kon boobu bu ko defee ñun liñ ci amee ab cër ni mën naa am duñ ko ci amee kon am na lu ñu tuddee al harbu yamaama mooy yamaama bi nga xamante ne Musaylimatul Kazzaab moo ko jiite woon nga xam ne Musaylima moom dafa waxoon ne moom ab yonante la dafa waxoon ne ab yonante la Muhammad yàllaa ko yónni man yàllaa ma yónni ba tax yónni Muhammad Aboubacar takkoon ab arme dem di xeex ak moom Musaylima moomee doon na jéem a mu jaawar ak alxuraan bu ñu tuddee mu jaawara mooy di jéem a roy alxuraan di jéem a indi ay baat yu mel ni baati alxuraan ku ne xam ne ne alxuraan mujj day gàtt googu muy gàtt nag boo jàppee ne lu yomb la taxoon nañu jàpp ne lu yomb la ba tax ñu koy jéem a mu jaawar du saadixaati sadxa wa daafiaati yooyu ma ko doon kii doon di si jéem a roy wa zaariyaati darwa fal xaamilaati wiqra fal jaariyaati usra waaye ci xeex boobu bi mu amee dañoo gis ne li ëpp ci saxaaba yi dañ faa faatu bokk na ci saxaaba yi nga xam ne ñi nga xam ne faatoon nañ ci mat nañ juróom-ñeent fukki saxaaba mat nañ ko am na sax ñu jàpp ne matoon nañ juróomi téeméeri saxaaba waaye daal li ci wér-wér mooy juróom-ñaar fukki ci ay saxaaba faatu woon nañ ci te saxaaba yi ci faatoon ñi ci ëpp dañoo mokkaloon alxuraan léegi nag ci la Seydina Omar gis ne wax Aboubacar Siddiq ne ko léegi nag il faut que ñu dajalee alxuraan ndax buñ ko dajalu def ko benn téere da ko ñëw sax ne ko yaa Ababacar adrikil umma mooy xettalil xeet wi ndax boo leen xettaliwul rek danañ sànku ndax lan ndax alxuraan ji ñi ko mokkal ñi ngi commencé faatu kon léegi solution bi nga xam ne moo ci am moo ñu dajale ko nga xam ne même ñi ko mokkal buñ faatoo sax téere bi dana des continuer nekk fi ba Aboubacar bi ko Seydina Omar waxee loolu Aboubacar da cee am sikki sàkk ndax lan moo tax mu ci sikki sàkk parce que dafa ragal def loo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam defu ko woon maanaam dafa ragaloon def bidaa léegi ci la ko Omar waxtaan ak moom ba mujj d'accord ci ne léegi dana dajale alquran léegi ni mu ko dajalee mooy dafa dajale yenn ci saxaaba yi ci nekkoon saxaaba yi diisoo ak ñoom waxtaan ak ñoom laaj leen ci seen xalaat ba xam ñoom lan lañ koy conseil dajale Seydou ibn Saabit la woo ba mu ñëw mu wax ko ne ko damay dajale alxuraan Seydou ibn Saabit ci bopp moom moo ko nettali moom moo ne Aboubacar dafa yónnee ci moom woolu ginnaaw bi xeexu Yamaama jeexee bi mu ñëwee Aboubacar daan ne ko Omar day bàyyi ko na ci man nee na ma dafa bëgg ñu dajale alxuraan ma ci doon laaj ca xalaat bi mu ko waxee lee Seydou ibn Saabit daal di xaw a sikk sàkk ndax li fi yonent bi defutoon est-ce que nit ñeme na koo def ba Seydina
Ababacar waxtaan ak moom ba mujj koo convaincre ba mujj d'accord ci ne léegi kon dana mujj dajale alquran. léegi ci la jox ndigal Zayd ibn Saabit ne ko léegi yow dajaleel alquran. moo tax Zayd ibn Saabit mooy ki nga xamante ne mooy ki njëkk a dajale alquran ndax moom bokkoon na ci ñi gënoon a mokkal parce que Aboubacar daf ko waxoon ne ko gis naa ne yow gone nga jamono boobu parce que booba xale la woon ne ko gis naa ne yow xale nga te bokkoon nga ci ñi daan bind wax yooyu te it yàlla may na la xel mu rafet kon tee ngaa dajale alquran. Zayd ibn Saabit commencé lim mokkal moom bu koy génnee di ko bind ak tamit di ci diisoo ni mu ko doon dajale mooy moom bu fekkente ne mokkal na benn aaya du doyaloo ci mokkal gi mu ko mokkal rek. day demaat laajar ko keneen est-ce que moom ni mu ko mokkalee la ko mokkalee wala déet bu ko kooku waxee mu xam ne kon loolu wér na amatul jumti ba mu demee di dajale ba ñëw ba ci baraa maanaam sootu tawba laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum gis na ne loolu moom rek moo ko mokkaloon gisutoon moom sax mokkul ko woon léegi ci la doon gëstu saxaaba yi ndax am na kenn ku ko coor ci la dem ci benn saxaaba bu ñu wax Abu Huzayma al ansari moom moo ko jox xamal ko ne ko man mi bokkoon na ci ma mokkal mu jox ko mu dajale ko kon noonu lañ dajalee alquran di ko dajale ba mujj nekk léegi ci la ko Zayd ibn Saabit dajalee bi mu ko dajalee nag jox ko Aboubacar Sadiq Aboubacar téye ko bi yàlla dogalee mu dem ba wàcc liggéey moom Aboubacar ci la ko jox Seydina Omar moom it téye kaamil bi mu demee ba Omar jógee ko fi ci la ko jox doomam ji ñuy wax Xafsa bintu Seydina Omar bokkoon ci soxna Yonent bi moom it téye kaamil bi nga xamante ni kaamil boobu noonu la woon waaye kaamil bi ñu gën di dem problème day gën di am ndax benn kaamil la woon te l'islam commencé naa yaatu commencé naa dugg ci ay dëkk yu bari yoo xamante ne ñoom jotu ñoona laa am ci kaamil bi loolu amee ci xilaaf ak Seydina Ousmane gis na ne léegi ixtilaaful qiraa ak commencé nañu am léegi ku nekk nu la neex nga jàngi alxuraan ni ñuy jàngi alxuraan wuutee na parce que alxuraan yàlla daf ko wàccee ci ala sabaati aruf boroom xam-xam dañoo jàpp ne li ñu ko jàppee mooy alxuraan bi mu wàcc dafa amoon ay luxa yu mu fekk maanaam ay làkk yu mu fekkoon ci jasiratul arab ci làkk yooyu ci la alxuraan wàcc bokk na ci Quraysh moo ci gën a siiw ak lu ñu tuddee at tamim ak yeneen ay giir yoo xam ne nekkoon nañ ci seen giir googu ci la alxuraan wàcc kon bi demee ba nga xamante ni l'islam commencé naa tasaaroo léegi ni ñuy jàngi alxuraan day commencé di wuute ku nekk commencé di yàq ñii di def ni léegi nag ci la Seydina Ousmane gis xalaatu na léegi dañuy dajalewaat alquran dajalewaat ko parce que boobu am na ñoo xamante dañoo jëloon qiraa bi nga xam ne Abul Musa al Ash'ari moom la doon jàng ñi jël qiraa boo xam Ubay ibnu Ka'b moom la doon jàng wuute yi am Seydina Ousmane daal di dajale alquran joxewaat ndigal ci ne nañ ko dajalewaat léegi ci lañ dajalewaat kaamil bi mu nekkaat benn kaamil mu commencé di ko yónnee ci dëkk yu mag yi di leen xamal ne léegi kon benn kaamil ci lañ sukkandiku te mooy kaamil bi moo tax ci kaamil yi ñuy jàng ni dañuy gis ñu ci bind xattul xusmaan yi mooy mbind mi nga xam ne ci la Seydina Ousmane d'accord ba ñëpp commencé d'accord ci ko loolu mooy noonu lañ dajale alquran ba mu nekk benn kaamil ñëpp di commencé di ko jëfandikoo léegi ñu ñëw ci alquran lan moo ko wuuteleeg yeneen téere yu ko jiitoon ku ne xam ne ne alquran bi mu ñëwee yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla jaar na ko ci moom amoon na ay yonent yu jiitoo yonent bi amoon na ay téere yu jiite woon alquran léegi téere yooyu lan moo leen différencier ak alquran lan moo leen di wuute bi si njëkk mooy alquran kimtaan la ci kimtaan yonent bi waaye nag kimtaan la boo xamante ni day sax dàkk ba yomal xeyam bu dee yeneen yonent yi la seeni kimtaan bu dee si yonent yàlla Muusa la kimtaanam yàlla mu ngi ko jaarale woon ci yatu Muusa la bu dee Aysa yàlla nga jaarale woon kimtaan ci dekkal ku faatu ak waxloo koo xam ne mënul wax waaye bu dee yonent bi alayhi salaatu salaam kimtaanam bi gën a rëy wala mu'jiza bi gën a rëy mooy Qur'an mooy mu'jiza boo xamante ni day des ci kaw suuf ba keroog ilaa an yarisa Allahu arda wa man alayha ba keroog yàlla di taxañ dindi bi bu dee yonent yoo ko jiite woon la bu dee Muusa moom ak yonent yàlla Shuaybu bi mu ñëwee ci yonent yàlla Shuaybu ànd ak ñaari doomi Shuaybu bu fekkee ñuy root ca teen ba xale yi jigéen ñi ànd ak Muusa xasi bi dafa xaw a gudd ba ñëw ak moom ci Shuaybu ne ko damaa bëgg nga liggéeyal ma 8 xijaj liggéeyal ma juróom-ñetti at boo ko defee dinaa la may kenn ci samay doom léegi bi mu ko liggéeyalee ba juróom-ñetti at yi mat ci la ko jox kenn ci ay doomam Muusa bi muy dem
ci yoon wi moo tax yàlla di wax naan falamma qada Musa lajala wa saara bi ahlihi aanasa min jaanibi tuuri naara qaala li ahlihim kuthuu inni aanasu naara la'allii aatiikum minhaa bi xabar ci la wax ne ay ak njabootam ne leen xaar leen ma parce que am na benn safara bu mu sentir ci la dem ci safara si xool ba xam lan la fekk suñ borom moo ko fa doon feeñu doon ko wax ne ko yat wii nga yor dóor ko ci suuf léegi ci la Muusa am kimtaanu yat yonent yàlla Isaa kimtaanam moo nekkoon dekkal ku faatu mu ñëw dekkal loolu moo nekkoon kimtaanam yonent yàlla Ibrahim lii mooy kimtaanam ku nekk lii mooy kimtaanam bu dee yonent bi alayhi salaatu wasalaam kimtaanam bi gën a rëy mooy alquran ndax bu ñuy alquran mooy kimtaanam bi gën a rëy jublewuñ ci ne alquran dafa am maanaam bu dul luxa làkk bi muy wax waaye ijaasul almi bi ci am nga xamante ne ba tey jii nii tubaab bi da leen a jaaxal naka la yonent saa salaam ma ne lii xew jamono nii alxuraan waxoon na ko naka la ko yonent bi mënoon a xam te boobu mu doon dund si jamono boo xamante ne ay analphabète leen analphabète moo ñoo xamante ni jànguñ xamuñ si jamono boobu la alxuraan doon wàcc kon bokk na ci yi nga xam ne dañu wane moo di kii li teqale alxuraan ak yeneen téere bokk na ci yi nga xamante ni ndax yonent bi ay kimtaanam bari na dañ ñaan bokk na ci ay kimtaanam mooy xar jim xar weer wi wax jim waxloo mbëtt mi li comme ni suñu Tuubaa wax ne waka kalaama dabbin xat ata maanaam wax jim waxloo mbëtt mi ak xëy neenu gis in xat ata daatutaan ma di wax yooyu yëpp bokk na ci ay mu'jizaatam waaye mu'jiza bi gën a rëy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ko mooy alquran loolu bokk na ci li ko téparé ak yeneen téere yi ko jiite woon bokkoon ci ba tey farq bi am maanaam différence bi am diggante quran ak yeneen téere yi mooy alquran yàlla daf ko musal ci taxrif mooy lan sensé téere yi leen jiite woon léeg-léeg ñu jël aaya bi fatt ko fii teggi bi def bi xool lu mu leen neexee ñu jàppee ne noonu la léegi alquran nag yàlla daf ko musal ci kenn du ko sensé inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun mu yàlla moo ne maa ko wàccee te maa ko saytu ndax li koy firnde rek mooy alxuraan yàq bu ndaw boo ci def boo amul sens ki lay corriger mën naa am sax amagul 13 ans amagul fukki at ak ñett loolu nag kimtaan bi suñu borom def ci alxuraan la te yeneen téere yi loolu amuñ ko woon yeneen téere yi dañuy gis ne day am ay taxrif yu ci am ay changement yu ci am di jël fii parce que bu dee tawraat la rek nga xam moom lañ tuddee bible jamono ji da ngay gis ne daanaka am na lu tolloog fukk ak ñett yoo xamante ne bokkuñ ku nekk ak sa tawraatu bopp kon yooyu day wane ne alquran moom yàlla musal na ko ci loolu ndax yàlla mu ngi wax yahud yi ñoom naka lañ sensé seen téere ba moo tax yàlla ne mina lazina haadu yuharrifuuna kalima am mawaadi'i ñoom dañuy jël baat sensé ko teg fa beneen baat boo xamante ne bokkul ak baat boobu loolu tamit kon alquran yàlla musal na ko ci loolu dañuy gis ne sax ci atum 2019 am na benn téere bu doon tasaaroo ñu ne américain ñoo ko génnee ci ne dañuy jéem a alquran am na alquran la daal comme alquran jii nii waaye boo amul sens ak seetlu dëgg-dëgg yàq yee ci am doo ko mën naa am doo ko xam fekk yàq yu ndawaan la te alquran dafa nekk loo xamante ni am na benn masque gooy sensé rek mën na laa duggal ci ak kéeféer bu fekkee ne li ngay wax gëm nga ko loolu bokk na ci sew-sew yoo xamante ni alquran am na ko bokk na ci ba tey li nga xamante ne ay jagleel yu alquran am te yeneen téere yi amuñ ko mooy li ñu tuddee al alamiya aalam mooy alxuraan dafa nekk lu universel mooy loo xamante ni àdduna bi yépp lay waxal amul arab amul nit ku ñuul amul nit ku weex alxuraan ñëpp lay waxal yeneen téere yi nag lu amu ci woon yeneen téere bu ne fa la yàlla wàccee yeneen ba la yàlla wàccee gox boobu ngay waxal bu dee alxuraan la nag yàlla day wàkkanteeg doomu aadama yépp moo xam nit la moo xam jinne la day waxtaan ak ñoom ba keroog yomal xam di taxaw loolu bokk na ci li nga xamante ni alxuraan am na ko ci ay jagleem bokk na ci ay jagle yi alxuraan am ba tey te yeneen téere amuñ ko mooy li ñu tuddee alhaymana maanaam mooy ëpp doole yeneen téere yi daf leen ëpp doole ba pare yemul seen ba li nekk ci yeneen téere yi alxuraan daf koy dëggal waaw maanaam li nga xamante ne moo nekk ci yeneen téere yi alxuraan daf koy dëggal laa yaatihi l-baatilu min bayni yadihi wala min xalfihi tanzilu min hakimin hamid maanaam loolu mooy tanaaxut bokk na ci ay jagle mooy alxuraan amul tanaaxut mooy yàlla wax fii dara demaat ci aaya bi di wax lu wuuteeg lool xëy na buñ taxawoon lool ci al i'jaaz al lughawiyya danañ ci gis ne loolu bari na ci alxuraan léeg-léeg nga gis benn aaya ñaari aaya yu niroo waaye fekk ci maanaa bu xóot
moo leen di séparé nga xam ne loolu ko amul ak tadabbur dëgg-dëgg ci luxal arabiyya mën naa am du ko mën a xàmme ko yooyu loolu mooy yi nga xamante ni moo wuutee alxuraan ak yeneen téere yi ñu ñëw ci lu ñu tuddee al i'jaaz al ilmi yi nga xam ne alxuraan am na ko i'jaaz al ilmi mooy lan mooy alxuraan dafa ñëw ci biir téere bi mu junj ay xam-xam yoo xamante ni arab yi xamuñ ko woon jamono jii la ci xam-xam doo ko egsi moo tax am na ñu bari ñu ci bind ay téere bind ci lan seeni téere niñ koy tuddee mooy al i'jaazul ilmi fil quraanil karim loolu bari na ci lool yoo xamante ni loolu la jëm kon alxuraan bu ñu ko waxee nekkul ab téere boo xamante ni dafa am ay kalimaat ak ay xaraf kese waaye dafa am ci biir loo xam ne day yee doomu aadama bi ci am xelam ngir nit ki di xalaat li nga xamante ni moom mooy xew ci adduna bi da nga gis suñu borom di wax naan afala yanzuruuna ila al ibili kayfa xuliqat wa ila alsamaai kayfa rufiat wa ila al jibaali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutixat ki nga xamante ni moom xëy na qiraa aadi maanaam day jàngi ni alxuraan ni njàngum naturel la xëy na mën naa am du xam li suñu borom di wax ci yooyu waaye ñi nga xamante ni dañoo nekk de loin maanaam sori alxuraan lool ba pare nag nekk ay nooni alxuraan ngir fas yéene gi nga alxuraan ñoom ñooy xam dëgg li suñu borom di junj foofu maanaam mooy secret xam-xam bi nga xamante ni yàlla dëxañ na ko ci alxuraan kon dafa nekk téere boo xam ne day yee maanaam day nàmm xelu doomu aadama di ko woo ci mu settantal àdduna bi naka la ko suñu borom sosee loolu bokk na ci yi nga xamante ni alxuraan lum am la yoo xamante ni ci al i'jaaz la bokk yàlla dañuy gis ci alxuraan sax day woo julli ñi ci leen exploité leen kawnu bi bu ñu waxee kawnu bi nag mooy jant beeg weer weeg suuf seeg lépp ci kawnu bi la bokk yàlla day woo julli ñi leen da leen koy xool te ngeen koy exploité maam ngeen ko istiqlaal mu ngi wax naan qul unzuru maadaa fi samaawaati wal ard wa saxxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi l ardi jamia maanaam tàggatal naa leen nekk ci asamaan seeg suuf si yëpp tàggatal naa leen lépp tàggatal naa leen kon yooyu day nekk yoo xamante ni suñu borom teeloon na ko wax ci alxuraan te jamono ji ci lañ ko xam bokk na ci yi nga xamante ni alxuraan da ci woote mooy dañuy gis ni alxuraan toujours day indi yoo xamante ni jamono ji lañ ko doog a xam comme li ma waxoon sànq am na yoo xam alxuraan waxoon na ko ci ginnaaw te jamono ji ci la ci xam-xam doog a àgg te boobu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom sax booba xamutoon ne jamono dana xëy na ci niñ ko mënee waxee mooy jamono boobu yonente bi alayhi salaatu wasalaam léeg-léeg aaya dana ñëw wax yoo xamante ne saxaaba yi ci jëmi boppam ñoom xamuñoon aaya bi li muy tekk saxaaba yi ci jëmi boppam xamuñoon aaya bi li muy tekk comme ni nga an-najmu saaqit li ñuy wax an-najmu saaqit nga xamante ni xëy na loolu boo remonté woon ci jamonoy saxaaba yi xamuñu lan mooy an-najmu saaqit waaye jamono ji ci la science xam lan mooy an-najmu saaqit loolu bari na ci ak wa subhi iza tanaffas ak lu ñu tuddee bil jawaaril kunnas yooyu yëpp ay xeet la yoo xamante ne jamono ji ci la xam-xam ci la tubaab yi doo nga xam dëgg lan la suñu borom doon wax waaye loolu lépp suñu borom mi ngi wax yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko wa maa kunta tatlu min qablihi min kitaab wala taxutuhu bi yaminik maanaam alxuraan bi mu koy indi yow mënoo koo bind ndax boo fekkoonte da ngaa mënoon bind rek larab taaban mu butiloo kon yàqkat dañu commencé si sàkk ndax yaa ko wax wala ndax ci yàlla ndax yéen sax demoon nañ ba naan ko dafa am waaju koy jàngal yéefari demoon nañ ba naan ko kii dafa am ko koy jàngal koo xamante ne gudd lay ñëw di ko jàngal demoon nañ ba tuumaal ko ba koy tuumaal njabar yooyu yëpp tuumaal nañ ko ndax lan ñi alxuraan meloon ci kii dañuy gis ne ab taw jamono ji ni muy composé woo étape yi muy jaar ba taw doo ko mën am xëy na jamono ji la ko xam-xam doo ko gis waaye alxuraan junjoon na ko bu yàgg danañ gis suñu borom di wax naan alam tara anna allah yusji saxaaba suma yu allifa baynahu suma yu ja'alu rukaaman fatara la waddaxa yaxruju min xilaalihi nga gis ni foofu suñu borom mi ngi wax étape bi nga xam ne ci lay taw ab taw di soso te loolu bi ko suñu borom di wax ak léegi junnee at ak lu teg la te jamono ji ci la ci xam-xam doo ko egsi da ngay gis ba tey suñu borom ni wax naan ayaxsibu l insaan alam najma idaama bal xaadirin ala an nusawiya banaan maanaam yàlla nim xereñ gi mu am ci nim réglé baaraami doomu aadama nim ko xereñ gi ci am dafa yéeme ba dañ jamono ji ci la tubaab bi doo ko xam ne amul benn doomu aadama ak moroomam moo xamante ni ñoo bokk baaraam bokkul parce que li ko waral sax jamono ji da ngay dem di déposer identité wala passeport da ñaan la nga teg sa empreinte parce que sa loxo boo ko tegee rek da nga xam ne ba xam yow mos ngaa am wala mosoo am
parce que amul kenn ak morom ku ko bokk ci àdduna bi te loolu suñu borom junjoon na ko avant jamono ji di xew te loolu mu ngi wàccoon ci yonent bi nga xamante ni comme ni ñu ko waxoon sànq nabiyil ummi yi la mooy yonent la boo xamante ni xëy na kii bi demutee noonu ba ñu gis ne ba tey ci atum 1922 wala am ñu wax ne 1927 ci la li ñu tuddee Alexander Friedman gis ne àdduna bi dafa jékki-jékki dafa am maanaam avant muy sosu dafa nekkoon benn kut la mooy benn dank la boo xam dafa jékki-jékki rek exploité ñu tuddee ko infijaarul azim anglais li ko tuddee Big Bang nga xam dafa jékki-jékki sosu bi loolu amee mu amoon benn succès bu rëy ndax dafay def benn iktishaaf boo xamante ni maanaam benn découverte boo xamante ni ñi ko jiite woon xamuñ ko woon mu commencé di ci ndamu ak di ci bàkku waaye dañuy gis nga moom ni mu waxee noonu la adduna bi mel dañuy gis ne alquran même noonu la ko melee ci ab aaya alquran dañuy gis suñu borom di wax naan awalam yaraw ladina kafaru anna samawati wal arda kaanataa ratqan fa fataknaahuma maanaam dañoo nekkoon benn dànk yàlla jékki-jékki tàyyi ko lu nekk am fu mu jaar kon loolu bokk na ci yi nga xamante ni alquran junjoon na ko bu yàgg te jamono ji la ci xam-xam doo ko egg bokk na ci yi nga xamante ni xam-xam la am na ku ñuy wax Maurice Bucaille ci médecin français la woon ci 1988 wala 89 côté yooyu France dafa sàkkoon ci Égypte mu abal ko kooru Firawna bi maanaam mooy jëmmi Firawna mu def ci ay étude ba xam Firawna lan moo tax labu ci bi koor bi àggee France ki nga xamante ne moo jiite woon autopsie bi médecin bi ko jiite woon moo tuddoon Maurice Bucaille moom moo doon def étude yi doon ko jàngat lan moo tax waaye li ko ci gën a yéem mooy Firawna ndox mi mu lab loolu ndoxum xorom la kon normalement Firawna jëmm ji warutoon def sax une semaine lu dafa dem ba jeex tàkk kon lan moo war a mën a téye jëmmi Firawna ji ba jamono ji ay nit jiyee ko fu ne ci àdduna bi di ko siyaare loolu defoon ko benn traumatisme mu ciy xalaat di ci xalaat te booba catholique la woon ci la dem seeni labbe laaj leen ko ñu ne ko lii suñu téere de gisuñ fu ko alxuraan gisuñ fu ko tawrat binde injil bind ko bi mu doon def benn conférence ci la ko benn julit gàtt na ko daan ne ko lii alxuraan junjoon na ko ndax yàlla ne woon na fal yawma nunajjika bi badanika li takuuna liman xalfaka aaya looloo waral Maurice Bucaille mujjee tuub nekku julit ba taalif mujjee nekku julit bu dëggal taalif ay téere yu bari di défendre alxuraan taalif na ab téere tuddee ko alxuraan wa tawrat wal injil taalifar benn tuddee ko alquran wa tawrat wala ayn maanaam mooy science kon yooyu mbir la yoo xamante ni bi muy am alquran waxoon na ko lu yàgg te jamono ji ci lañ koy doog a xam bokk na ci al ijaaz yi ba tey kimtaan loolu jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam la mooy Walid ibnu Mughira dafa bokkoon ci ñi gënoon a sonal yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye dafa am benn aaya bu wàcc ndoom di wax yonente bi na ko wala tuti kulla xallaafin mahinin hammaasin mashaa'in binamimin bi mu waxee ba ne xottilim ba'da daalika zanim maanaam koo xamante ni dafa nay te ginnaaw loolu lépp sax mooy zanim la zanim buñ koy wax ci wolof mooy koo xamante ni kenn xamul kuy bàyyi Walid ibnu Mughira bi mu gisee aaya bi dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow nga ne man zanim laa te diw mooy sama waajur te yonent bi xam na ne li ko yàlla wax moom mooy dëgg ci la Walid sopp dem laaj ko waajuram wu jigéen xamal na ko li la yonent bi wax moom mooy dëgg waaw ki nga jàpp ne mooy sa baay kooku du sa baay kon loolu mooy koo xamante ne kenn xamul askanam loolu bokkul ci Ijaaz daa Abi Lahab wa tabba maa aghnaa di tëkku Abi Lahab di ko xamal ne ko yow safara nga jëm sa soxna safara la jëm léegi bi aaya bi di wàcc Abu Lahab dundaat na lu tolloo 13 ans maanaam fukki at ak ñett dundaat na ko te mënta dugg ci diine kon yàlla teel na ko xamal nañu ne safara kii la jëm safara mooy doon kërëb bokk na ci li ñu tuddee li war ne alxuraan dëgg-dëgg ci suñu borom la bàyyee ko ba tey am na lu ñu tuddee ayatul itab mooy aaya yoo xam dañoo wàcc di mel ni lu yedd yonent bi buñ ko mënee waxee noonu ci kàddu bokk na ci mooy abasa wa tawalla ndax lan moo ko waral mooy Abdullah ibnu ummi maktum silmaxa la yéen salaam ñëw di waxtaan ak asrafu Quraysh Abdullah ibnu ummi maktum ñëw di wax ak yonent bi yéen salaam mel lu xaw a triste lu xaw a mer ci la ko yàlla wàcce aaya di ko yedd loolu bokk na ci yi war ne alxuraan ci yàlla la bàyyi ko am na ku ñuy wax téere bu ñu tuddee Manaahilul Irfaan bokk na ci indi na ci ay mandarga yu baree bari yu wane ne yii alxuraan ci yàlla la bàyyi ko kon bu ñëwee ci al ijaaz al lugawi yàlla bi wàcce alxuraan
lim def mooy dafa taxaddaa arab mooy daf leen a défier ci leen ndax am na kenn ku mën a indi aayab alquran loolu sax dañuy taxaw tuddi ci làkku arab bi nga xam ne ci la ko yàlla wàcce làkku arab jamono bi alquran di wàcc amoon na ay xadaara maanaam ay civilisation yu fi nekk boobu perse yaa ngi fi woon romain yaa ngi fi lan moo tax yàlla taj wàccee jël làkku arab wàccee ko ci ku ñu wax Abbas Arxel dafa wax ne làkku arab suñ borom maanaam alxuraan bu ko yàlla wàccoon ci beneen làkk bu dul arab message bi du jotee nii mu jotee ndax làkku arab mooy bokkoon na ci làkk bi gën a yaatu buñ ko mën a waxee noonu mooy làkk bi gën a yaatu dañuy wax ne sax ay baatam dem na ba toll ci fukki million ak ñaar làkk bi gën a sës ci moom war a sës ci moom ci ay baat amul 1 million kon day war a ni làkku arab yaatu gi nga xamante ni yaatu na ko ndax suñu borom mu ngi wax yéefari na leen qul la in ijtamaat al insu wal jinni ala an yatu mithli hada al quran laa yatun bi mithli walaw kaana baaduhum li baadi zahira maanaam mooy nit ak jinde buñ dajale woon ñoom ñëpp ne dañoo bëgg andi lu mel ni alquran duñ andi sax lu ko jege donte ku nekk da nga jàppale sa morom ngir jéem ko sot du tax ni mën a indi loo xamante ni alquran la kon yooyu bokk na ci al i'jaz al lughawi yu baree bari la yoo xamante ni xëy na temps bi duñu may ñu ci yaatal bokk na ci liñ ci moo li ñu tuddee daruriyat tamassuk bi taalimi al quran maanaam nécessité wu jàpp ci alquran nit ki ab jullit pour dundam mën a ñoŋ dëgg-dëgg il faut que mu jàpp ci alquran loolu mënul ñàkk ndax dañu gis jamono ji aalamul islaami bi li muy jànkuwanteel ci ay jafe-jafe bokk na ci li ko waral dëgg-dëgg mooy ñàkk a dund alquran ni ñu ko war a dundee bokk na ci ndax suñu borom mu ngi wax ci alquran naan wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka sama téere bii ku ko fi bàyyi da nga dund gu méttee métti loolu suñu borom waxoon nañu laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dhikrukum afala ta'qilun wàccee naa leen alquran seen dhikrukum dañoo borom xam-xam dañoo jàpp ne mooy seen tedd nga ak seen yëkkati mu ngi ci alquran ndax bu ñu xool jamono ji li nga xamante ne mooy dal ci jullit ji ci wàllum néew doole te yàlla waxoon na yonent bi ne ko wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwa mooy préparer loo mën ci ay ci kattan ngir mën a jàmmaarloog noonu yàlla yi loo mën ci kattan rek préparer ko ngir jàmmaarloog noonu yàlla léegi nag ñàkk dégg aaya bi bokkoon ci li tax jamono ji jullit ñi dund ay jafe-jafe yu méttee métti yoo xamante ni xëy na duñ ci mën a yaatal lool bokkoon na ci suñu borom li wax naa ne wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum bu leen xëccoo ndax bis bi ngeen xëccoo ba wuutee seen diggante rek seen kattan da ngeen koy perte day dootul li amati kattan wa'tasimu bi abdillahi jami'an wala tafarraqu jàpp du leen ci buum yàlla gi te bu leen teqalikoo di wax sax araab naa leen wadkuru ni'matallah id kuntum a'daa fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana fàttaliku leen xéewalu yàlla gi ndax ay noon ngeen wenu yàlla jël leen boole leen kon xëy na ñàkk du mooy alquran bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy jànkuwanteel kon dañu ñëw ci yi nga xamante ni ay ngëneel la yoo xamante ni ngëneel yu alquran am na ci ku koy jàng yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ne maa min shafiin afdalu manzilatin inda allahi min alquran laa nabi wala malik amul kenn ku gën ab wàccuwaay ëllëg yowmal xiyaam ab jànkatu alquran nee na du ab yonent du ab malik yonent bi salaam moo ko wax na ne law kaana alquran fi ihaabi ma massathu naar alquran bu nekkee ci ab der boobee safara du ko lakk loolu yàlla wax na ko yonent bi alayhi salaam wax na ko kon ku ñu wax abu imaama al-Bahili wax na ne téere bii nii ngeen di gis nii mu mel ni ay kéet bu mu leen wor ndax lan moo tax ndax képp koo xamante ni xolam alquran da caa nekk kooku yàlla du ko mbugal suñ borom dafa wax ci alquran ñaar yu teemu mbugal ñu ñaar wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun ku ne xam ne ñaawteef ya nit ñu jiitu yaa daan def ba yàlla daan leen mbugal ñaawteef ñu ngi koy def ba léegi waaye nag yàlla wax ne li fekk yow yonent bi li fekk yaa ngi seen biir du ma leen mbugal kon xëy na yonent bi la ñuy seetee wala alquran ji nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ku ñu wax Fudayl ibn Iyaad wax na ne jaaduwul ci nit koo xamante ni alquran a nga ci moom muy dem ci nit di ko dis soxla Fudayl ibn Iyaad wax na ko ndax lan moo tax kooku li jaadu woon ci moom mooy soxla yi doomu aadama yëpp daw jëm ci moom kooku fi Fudayl ibn Iyaad wax na ko Anas ibn Malik wax na ne rubba taalil quran wal quran yal'anuhu bari waa na kuy jàng alquran te alquran mu ngi koy rëbb
loolu mooy jàng alquran te seetantaloo ko wala la ci aju dëgg-dëgg defoo ko am na ku ñu wax Maysar dafa wax ne li tumuraanke dëgg mooy alquran ju nekk ci dënnu koo xamante ni ab kàccoor la kon yooyu bokk na ci yi nga xamante ni ngëneel la yoo xamante ni alquran am na ko yéen saa la wax na ne iqra'u alquran fa innakum tujaruuna alayhi bi kulli xarfin minhu 10 xasanaat ama anni la aqulu alif laam xarf walakin alif xarf wa laam xarf wa mim xarf dana jàng leen alquran ndax xaraf bu ne yàlla dañ leen ci bindal fukki rafet alif laam mim rek du xarf waaye alif xarf la laam xarf la mim xarf la kon ku jàng alquran fukki isib rek wala ñetti isib rek ñaata ngay am ci yoon kon bokk na ci yi nga xamante ni ay ngëneel la yoo xamante ni alquran am na ko ñu ñëw nag ci Sëriñ Tuubaa moom ak alquran ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa xëy na sax dañaan ab murit relation dëgg bi leen tëkkale ak Sëriñ Tuubaa mooy jàpp ci alquran jàpp ci alquran wax na ne kullu muridin bee yeloo su falidim tilawatan li xayri dikrin qadrusim bépp murid boo xam ne nee nga ci mën nga aju del jàng alquran bépp murid kullu la wax muridin te ku ne xam ne nag muridin la wax loolu nakira la jàng arab xam nañu nakira lu muy jëriñ mooy bàyyiwuma kenn képp kuy murid rek jàppal na yow la war mooy ngay jàng war na nga jàng alquran kon Sëñ Tuubaa ko kii woon la ci alquran wax na ne fa man araada qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana laa yansaaw képp koo xam na ngaa bëgg a jege yàlla dëgg jege yàlla del jàngal qur'an te bu ko bàyyi wax na ne qultu wa man yurid rida rahmaani fal yuthbitan tadabbur al qur'ani képp koo xam ne da ngaa bëgg ngërëmal yàlla gu sax dàkk del settantal al qur'an loolu Sëñ Tuubaa wax na ko kon moom it ki woon la ci al qur'an daanañu wax ne mag ñi daan ñëw ci moom loolu lu siiw la Sëñ Tuubaa lu ko waaye musaana jox mën na laa wax tegal ne bu dee alxuraan la da koy jëleel boppam te da koy jëlee ñaari loxo loolu siiw na lool ci ay mag ñu baree bare wax nañu wax tamit ne buduuri kitaabullahi wa sunnatu lati biha axtami ama naxaahu buduur sama jiw li may ji di ko jëmbat mooy alxuraan wax ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamxu fiddatin wala jamxu dahab li nga xamante ni moom laa jàppee ne lii mooy samam koom ma jàpp ne lii moom mooy li may sagal mooy alquran ak sunna amaatul la neen kon moom ku fonkoon alquran la wax ne sax na qiraatuha kanzi wa jaa'i wa izzati uniltu biha kawni ladallahi za sidq jàng alquran mooy sama daraja mooy samam koom te si jàng alquran ci lay teddee loolu la Sëñ Tuubaa wax si jàng alquran ci lay teddee wax ne ba tey ne yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi yow téereb yàlla bi yaay sama soppe yaay sama xarit te yaay médecin bi may saafara wa shifa min kulli daa liman alayhi ihtamada wa man abaahu turida daa xasrata wa nadami wa kullu saxsin alxada fiihi walam yajtahida bi tawbatin laqarada min rabbihil muntaqim ne alquran mooy saafara bépp jàngoro ci ki nga xam ne gëm na ko te di ko seetantal waxante mi ba ne anta xizzi wa mafxari anta jaahi anta kanzi yaa faxra kulli labibi ne alquran yaay sama tedd nga yaay sama ndam alquran yaay sama daraja alquran yaay sama koom te képp ku am xel alquran lay ndamoo kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. da ngeen doon wër information yu fiable gaaw te amal leen njëriñ ak si ngeen bokk yi ak Bagdad Vision TV seen chaîne YouTube bi nga xam ni mooy ànd ak yéen si information générale actualité religion société culture ak lépp lu mën a doon itteel askan wi ngeen di si ànd ak ñu professionnel xam wàllu wi gaaw ngeen abonné ci Bagdad Vision TV da ngeen di activer cloche bi rek ngeen connecté ba faw di am actualité si nu mu gën a gaaw te wóor Bagdad Vision TV ànd ak yéen si information si yeneen anam